guddi gi nga xam ne ci la yàlla namoon amal lim nar a amal lépp ndax sunu boroom bi mu bëggee sàkk àddina dafa jëkk nitaal Seydina Muhammad ba noppi daal di jël waxu yonent bi ci la sunu boroom jël nag jéem cee sàkk jamono jii ñu nekk ci la sàkk àddina xam ne àddina ab taaram ak tiitaram mooy Seydina Muhammad yonent ci yàlla Muhammad mooy taaru àddina mooy tiitarum àddina moo tax Sëriñ Tuubaa ne Muhammadun zinatun dunya wa bahjatuha salla alayhi bahrayni xat maraja Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy borom taarub àddina di borom tiitarum àddina nee na kooku yàlla na yàlla dolli ci moom mi nga xam ne mooy borom ñaari géej yi déggoo moom Seydina Muhammad nga xam ne géej yooyu du jaxasoo mukk yàlla yabal fi Seydina Muhammad nag ci jamono boo xam ne jamono bu crise bu doy waar nga xam ne ku dul moom mënul lijjanti jamono jooju nag ci la Seydina Muhammad bi ngir ñëw lijjanti jafe-jafe yi am ci àddina bi nga xam ne loolu benn pexe mënu ci am wala solution lu dul rasulillahi Seydina Muhammad moo tax moom bi mu ñëwee rek la ko sunu borom daal di xàllal nag aw yoon ci muy jaar liñ tuddee feuille de route la ko borom bi defal feuille de route bi nag yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shahidan mubashiran naziran wa daahiyan ila allahi bi iznihi sirajan muniran loolu mooy feuille de route ne ko maa la yónni nag yabal la ci jamono boo xam ne dangaa dikk nag ngir ñëw seere si jamono boobu bégal si nag xuppe si nag waaye nag nga woote ba nag am wuute mooy jaaxeen illallaahi bi ñu teglee da caa teg ne bi iznihi ci ndigalul borom bi yàlla ci la ko sopp loola nag sunu borom defal ko mu doon aw yoon wooy xam ne mooy doon yoon jub ba fii ñu taxaw tey ji loolu lii la yàlla sama borom dogal yàlla nag bi nga ko yónnee dafa wuute ak yónni yi ndax gaa ñi dañ leen a yónni ci xeet yi waaye moom Seydina Muhammad sunu borom da ko yónnee nag ci mbooleem xeet yépp mbooleem nation yi xeet yépp la ko yàlla yónnee loolu danañ ca ñëw ci kanam loolu nag moo tax sunu borom ci boppam nit jagleel ko yi mu ko jagleel tax na it moom yonent bi mu gàlloo li mu gàllool lépp moo tax it yàlla defat ko ci boppam loo xam ne kenn du ko ci fekk ku dul moom Seydina Muhammad ndax daana wax ne uxtixtu xamsan lam yaxtihunna ahadun qabli nee na yàlla sama borom jox na ma juróom yoo xam ne wala ay mbir yoo xam ne joxuñu ko kenn ñu ne ko juróom yooyu nag mu ne sama borom yàlla ku mu mës a yónni ci kaw suuf kullu nabiyyin yubxasu ila xawmihi xaasatan nee na yonent bu nekk nag seen borom dalaa yónni rek ci aw xeet ci jamono boo xam ne ña nga xeetoon rek ñooñu ca lañ la yónni moom ne mu ne boo xestu illa kullu ahmarin wa aswad mu ne man Seydina Muhammad nag dañ maa yónni ci xeet yépp muy ku ñuul muy ku weex ndax xam ngeen ne wooteen bii bu ci boolewul woon ku ñuul ñun duñ ko tàntal fii taarub tànt bi yépp mooy Seydina Muhammad kon moom sunu borom da koy yónni ci àddina ci mboolem mbindeef yépp wa axitu lil amaami lam taxmilu lil ahadin yàlla it dafa dagal ci moom loo xam ne daaw ko daganal mooy am na li ñuy wax màng ci xare sunu borom daganal na ko ci moom te daaw ko daganal ci kenn waxitu li arda masjadan wa tuxuran suuf si it sunu borom defal ko nee na suuf si lépp ay jàkka la waaye lépp nekk ay jàkka nag nee na suuf si it nekk lu laab lu dagan lu laab lu sell ci moom lu laab lu dagan ci sell ci moom nee na sama borom da koo defal suuf si mboolem suuf si foo taxaw mu taxaw taxawaayu jumaa moo tax sama turandoo bu tedd ba
naan ko wajjahal buyuuta kullahaa masaajida waaw moom suuf si yëpp la jël moom doon koy jàkka ki jumaat taxaw waaw kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba wa nusirtu li rahbatin masiratun wa shahri bokk na ci li ko jagleel moom yonent bi nee na waxtu woo xam ne dànd na ab noonam ak li toll ci weer rek nee na noon bi day vidd ba mel ni xott loolu bokk na ci lu ko sunu borom defal loo xam ne waxitu safaahatan nee na man mii lañu tànnal man Seydina Muhammad yowmal xiyaam mbirum ràmm faxtartuha lil ummati nee na ràmm moomu la ca gënit moom yonent bi nee na ñun aw nitam moom moo nu ko tànnal wa uftixtul mafaxitul ardi caabi suuf yi caabi suuf yi nee na ci loxoom la nu ko teg moom rasulillahi waxtextu jamexal kalaam nee na suñu borom yàlla it mboolem làkk yi ni làkk ci suuf yépp Seydina Muhammad lañ koy làkk moom lañ ko jox mboolem làmmiñ yi ci àddina bi yépp rasulillahi lañ ko jox te loolu gàtt na te yomb naa xam ndax làkk woo dem fi mu ne ñi taŋ ci yonent bi waaye ñi taŋ ci def xasiida di ci tagg Seydina Muhammad moom nag wa juxilat ummati xayrul umma mu ne sama xeet la ñu def muy ngën di xeet ci kaw suuf xeet yépp baax na yi fi jaar yépp baax na waaye moom rasulillahi nag aw xeetam muy ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñun jullit yi ñoo gën lu dul jullit ah moo tax ku tedd ka sama sëriñ ba sama turam loo ba ne xibaadaatu naa faaxat xibaadaatu li xayrina waaw kay mu ngoog foofu nga koy dégg moom nag Seydina Muhammad moom rasulillahi moom ci bopp mu ne wa summitu ahmadu nee na man mii la ñu tuddee ahmadu man maay ahmad te nee na ahmad mooy ki nu gën a sant ci jaam ñi ki nu gën a sant ci jaam ñi kooku mooy ahmad wa ana saahibakum li saahibil liwaayil hamdi yowmal xiyaamati te nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam nee na ci sama loxo bii la ñuy teg parasol boobu wala xayma boobu ñuy wax liwaayil hamdi nee na wa adama wa man duunuhu taxta liwaahi yi nee na li ko dalee ci adama ba ci xisaab ibnu mariama nee na ñoom ñëpp bu yowmal xiyaamee ci sama suufu keppaar boobu la ñu nekk kooku mooy Seydina Muhammad yàlla moo ko jox lu mu joxul kenn zillu liwaahil maqaarul muslimina wa anbiyaay wa awliyaayi yowmal futuun nee na keroogee ca bis bu metti bu jafe boobu bisu fitna yooyu nee na moo xam yonent yi la moo xam wàllu yi la nee na ñoom ñooñu ñëpp ci sama keru keppaar googu sama parasol boobu nee na ca bis bu metti boobu yowmal xiyaam Seydina Muhammad nee na ñëpp fa la leen ci xaymaam boobu lii lépp nag mu doon moom ci boppam li ko sunu borom defoon mu doonoon ab jàngalekat ndax innama buqistu mualliman ndax nee na moom dañu koy yónni ci kaw suuf mu ñëw ngir jàngale ak li mu xam kon bu ñu bëggee defar àddina faw ñuy xoolaat njàngaleem Seydina Muhammad ak li mu indi woon ndax àddina du jag mukk wala àddina ñu cay def lenn te xoolaatuñu moom ni mu ñëwee woon doon ko jub ndax yàlla ci boppam moo defoon moom dara rey caaxaan dafa nekkul woon ci moom ndax am na ku di wax Abdullahi ibnu Salaam nee na moom dafa bokkoon ci diine nasaraan waaye nee na li ko tax a dugg ci lislaam mooy keroog bi mu nee njëkk ne jàkk Seydina Muhammad nee na bi mu ko xoolee la xam ne kanam gii de du kanamu kàcckat du kanamu warkat inna wajhahu laysa bi waajihil kaazib bi nag dama ko dul wax ci olof waaye kàcckat rek lay mën a wax